asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bu rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daara yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziara ci àjjuma ji di leen waxal jumaa mubaraka comme nañ koy ànd ak yéen rek tey dañoo dikk ak yéen ci mën naa bari nañu koy yàgg dégg muy Umu Musa nag maanaam boo koy firi mooy yaayu Musa te moom mi ngi tuddoon Yukaabidu bintu Laawi Yukaabidu bintu Laawi boo koy tekki mooy ki nga xam ne dafa wéeru ci yàlla loolu lay firi ci làkku ibraniya ak làkku ibraniya mooy làkk yi nga xam ne moom la juif yi jamonante woon ak yonentu yàlla Musa te mbokkoon ci ñoom moom lañ doon làkk muy hébreu waaye nag loolu soo koy dégg ñuy wax si Umu Musa liñ ci jublu rek mooy ay secret sirru yoo xam ne ñu ngi ko jële ci ay turu ay ibraniya tur yooyu nag dafa bari ay kayfiyaat yoo xam ne wàll gu ne am na ci te ñi nga xam ne ñuy jëfandikoo nasaraar it dañ koy jëfandikoo bu baax a baax ñooñu ñu tuddee yahud yi nag muy juif yi ñu am xam-xam lañ rawatina ci wàllu nasaraar ndax daanaka xeet boo dem rawatina ñi nga xam ne ay yonent wàcc na ci ñoom bari na ci ñoo xam ne dañuy am xam-xam lool rawatina nag yahud yi nga xam ne daanaka li wàcc ci ñoom ci yonent dafa bari lool moo tax ñu am xam-xamu nasaraar lool ba léegi man nga ne kenn ëpp leen ci xam-xam ci wàllu nasaraar sirru secret sirru boobu nag laa la ci may tey benn aw yoon ci wàllu wërsëg incha allah mooy léegi gaaw ci wàllu wërsëg lool ci ki nga xam ne jëfandikoo na ko bu fekkee yoon nga sa big nag bàyyi ba nga teel a bind baat bi ñuy wax yuhaanidu halbaau bintu rugabaau yuhaanidu halbaau bintu rugabaau bu ko defee nag loolu ngay bind 1668 nga koy bind yuhaanidu halbaau bintu rugabaau xëy na danaa la ko bindal ci këyit nga jàkkaarloog moom léegi su ko defee nag boo ko bindee lim boobu da ngay wut cin lu bees loo xam ne kenn toggu ci bu ko defee nag nga jàmm ko ci biir cin li mu nekk saafara boo ko ci jàmmee danga ci def juróom-ñetti parfum yoo xam ne bokkut ngay wut juróom-ñetti parfum yoo xam ne bokkut lu mel ni misk lu mel ni zafaraan lu mel ni maul werd lu mel ni misk kaaba ila axiri lu mel ni oud ak yu mel noonu ba muy juróom-ñett nga def ko ci saafara si bu ko defee nag xaalis yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo bu dee fii ci Sénégal mën ngaa jël kayit yi nga xam ne moo ci gën a mag lu mel ni nga jël ñaari junni nga jël junni nga jël ñeenti téeméer nga jël ñaar téeméer nga jël téeméer mel na ne nag kayitu juróomi téeméer yaakaar naa amatul moom bu ko defee nag yooyu ngay jël def ko ci biir saafara si soo ko ci defee danga ko ci bàyyi nag ub ko bàyyi ko ba mu am juróom-ñaari fan bu amee juróom-ñaari fan nga tàmbalee sangu nag bisub dibeer nga koy tàmbalee càngaay li diir bi ngay sangu nag da ngay bàyyi xaalis bi ci biir ma fàttali leen nag xaalis bi moom xooj ko ci ndox yàqu ko boo noppee boo waraatee rek mu mel na melawaan bisub dibeer ngay tàmbalee sangu dibeer mooy dimanche altine mooy lundi talaata mooy mardi alarba alxames ajuma bu ko defee muy juróom benn fan yooyu nga ciy sangu
boo noppee nga génnewaat xaalis bi nga jël kayitu téeméer bi génn ko saraxe ko soobee yàlla boo ko defee ci wàllu wërsëg moom incha allah dootoo dellu ginnaaw mukk te tamit ay koppar dana la yomb ci kàttanul borom bi subhaanahu wa taala kon mbokk mi loolu laa la indiloon ci secret Umu Musa mu ci aw yoon woo xam ne yoon wu gaaw la ci ubbi nit ak yombalal ko muy am xaalis nanga ko fonk bu baax a baax nag kon ñu ngi lay delluwaat di la ziar bu baax ci àjjuma ji